mbokk yee xarit yi ñuy seetaan ci seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam tey ñu ñëw fii ci fi nga xamante ne moom mooy plage bu Ouakam def fi si lan précisément mosquée de la divinité ngir ñëw jël won leen waaye tamit dundax yéen li nga xamante ne Give One Project bu ñu nee Give One Project muy benn mouvement boo xamante ne dañuy dox ci bénévolat ak def ngir maanaam société bi ñu doon ay citoyens yoo xamante ne vraiment ay actes yu rafet la ñuy def ba tax Diama TV ñëw jóg tey ngir won leen ay actes yu ñuy def bokk na si reboisement waaye aussi bokk na si li nga xamante ne moom moo jëm ci setal lu jëm ci alentouru place bu Ouakam nee nañ tungu ne du teew ñuy nataal ba tax na dañuy ñëw jël le témoignage des coordonnateurs et membres fondateurs ñu wax ñu lan mooy sabab bi ak mbir mi lan mooy cëslaay ci biir boo leen ci toppee rek incha allah rabi dinañ demoon lan moo si xew incha allah ñu dem. ok mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan ci Diama TV waaye tamit Dakar Scoop ak fi nga xamante ne moom mooy. Info Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam dala tax yéen ci li nga xamante ne mooy ay acte de volonté yoo xamante ne ay ndaw ñoo koy amal nee nañ nag tungu ne du teew ñuy nataal dañ leen di baax ñoom ak yenn membres yi nga xamante ne ñoom ñoo amal soirée bi nga xamante ne jëm ci wàllum reboisement et consort buñ àddoo di ngeen xam lan mooy but principal bu mbir mi soxna si ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. maa ngi leen di fay maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ne dal leen jàmm. voilà Give One Project mu doon loo xamante ne ay ndaw ñoo ko amal yow lan nga ci mbir mi exactement ñu mën a. voilà man maay adjointe Give One Project Ouakam bu suñu naataango bi di président bi mooy Cheikh Gorgui Matar Diagne voilà moom man maa nekk première adjointe am. tey bu ma la nee Give One Project cëslaay bi lan la maanaam tey ci lan ngeen sukkandiku ba amal li ni mel lan moo leen inspiré ci mbir mi. En fait, sous l'initiative du grand leader Thione Niang moom moo waral lii nii yëpp mën nañu wax parce que bu ñu xoolee environnement bi nu mu mel ak moom jóge États-Unis ñëw Dakar ñëw Sénégal xool ni dëkkuwaay bi mel mu ne voilà là il est temps à ce que ñu mën a implanter ñu mën a planter def ay journée de reboisement encore def ay journée de setal pour suñu dëkkuwaay moo di par exemple Dakar parce que bu ñu xoolee Dakar ville morte la en quelque sorte mën nañ ko wax en quelque sorte mënatuñu gisatuñu espace vert fenn ci Dakar donc ci loolu la sukkandiku benn instant pour wax na ne que carrément il est temps à ce que ñu mën a def ay journée de reboisement loolu moo waraloon ñun ñi ndaw ñi ñu jóg si wuyu ko si li mu wootee ñun ñu mën a def ay. ok mu daal di am solo gannaaw bu ma laajee depuis kañ lañ daal di tabax mbir mi la bëgg naa xam tamit exactement dafa di am coloration politique ou c'est maanaam ça baigne dans le bénévolat ou pas ak ñan ñoo nekk seen ginnaaw exactement. ok lii comme ni ma ko waxee rek Thione Niang la mooy le grand leader. Ça n'a absolument rien à voir lu jëm ci wàllum politique c'est du bénévolat donc puisque ci loolu la ñu woo ñun en tant que jeune sénégalaise ñu wuy si ko ci lu mu woote. tey ngeen ñëwoon fii ci place bi tey lan ngeen boo ñu bëggoon defal benn briefing bu ndaw ci loo leen jot a def ci place bi lan la. lu ñu jot a def mooy déjà comme ni ngeen ko gisee def nañ ay reboisement déjà def nañ setal aussi ci baie bi donc voilà pour quelque chose. ngeen reboisement autant pour moi ak setal. voilà. ok tey lan lañ mën a xaar mu doon ay perspectives yoo xamante ne ci ay fan yii di ñëw loolu di ngeen ko daal di amal. waaw continuer parce que reboisement yi nekk loo xamante ne fii rek lay yem dañoo wax ne dañoo suñu mbébét moo di lii mën a continuer jeunes yëpp mën ci dugal seen loxo surtout et aussi la lutte contre les déchets plastiques loolu tamit suñu xeex la bokk parce que bu ñu xoolee léegi déchets plastiques yi quasiment presque mën nañu wax ne ñoom ñoo couvrir presque Dakar donc ci loolu la ñuy jug pour xeex ko aussi pour que loolu mën a dagg. looy daal di tàggatoo ak ku bëgg a intégrer mouvement bi nan ngay def. waaw pour bëgg a intégrer mouvement bi Gorgui Matar Diagne mi ngi fii moom moo nekk le coordinateur de Dakar voilà man maa nekk Marama Sow man maa nekk de Ouakam plutôt autant pour moi man maa nekk Marama Sow man maay vice-président son adjointe donc je pense bien pour intégrer ko warta nekk parce que ay ndawu Ouakam lañ ay ndawu Dakar lañ donc pour intégrer ko warta doon luy jafe pour sur ce ñi ngi remercier mairie Ouakam
ñu ngi leen di remercier bu baax a baax parce que bu ñu jotee bay war a mën a amal lii yëpp c'est grâce à eux ñoom tamit def nañ ci seen wàll bu baax a baax ñu ngi leen di remercier monsieur le maire Abdou Aziz Gueye et aussi mention spéciale et aussi le coordinateur de Dakar coordinateur départemental de Dakar mooy Cheikh Ahmed Tidiane Faye voilà il est ici présent donc je pense bien que ñu ngi leen di remercier bu baax a baax waa mosquée de la divinité aussi ñoom itamit seen pàcc ci biir seen wàll ci biir def nañ ko wax dëgg fa neex yàlla ñëw nañ accueillir nañu ñëw nañ wax ñu lii ak lii lañ soxla donc lu ñu def maanaam daal ñi ngi jéem pour à ce que affaire yi mën di continuer daal mu bañ a yem fii nii. Je m'appelle Cheikh Ahmed Tidiane Faye. Je suis le coordonnateur de Given Project département de Dakar. Quelles étaient les premières motivations qui vous ont poussé à établir ou à intégrer ce mouvement Give One Project exactement? En fait, Give One Project, c'est une organisation mondiale qui vise à engager les jeunes en tant que leaders pour la création d'une communauté forte et saine. Donc, vu l'engagement et la philosophie de John, vu l'engagement et la philosophie de Give One qui est basée sur le Dieu, c'est-à-dire sur l'action, c'est ça qui nous a motivés à rejoindre Thionnia, le fondateur de Give One Project. Effectivement, qu'est-ce qui vous a motivé de choisir ici la mosquée de la divinité? Vous savez, la mosquée de la divinité, c'est un symbole pour la capitale sénégalaise. En étant jeune, on nous parlait de la presqu'île du Cap-Vert parce qu'il y avait la verdure. Mais aujourd'hui, Dakar est tellement agressé que la pollution sonore est là, la pollution atmosphérique est là. Maintenant, on parle de presqu'île du béton. En tant que jeunes, conscients des enjeux du futur, nous nous sommes concertés pour essayer de reverdir Dakar, planter des arbres, les entretenir pour reverdir Dakar. Parce que Dakar, c'est une belle capitale. Il appartient à cette nouvelle génération de s'engager corps et âme pour sensibiliser, lutter contre la dépollution, lutter contre la pollution autant pour moi de Dakar. Et la meilleure manière, c'est de planter des arbres. Inviter aussi la jeunesse à nous rejoindre dans ce noble combat. Je voudrais savoir exactement s'il y a aussi des autorités autant pour moi qui sont derrière vous, c'est-à-dire en partenariat et consorts pour cette soirée, quoi. Effectivement, pour réaliser cette journée, on doit remercier la mairie de Ouakam, à sa tête le maire Abdou Aziz Gueye, ses adjoints et ses collaborateurs, et l'ensemble des populations de Ouakam pour cet accueil. Et aussi tous les jeunes conscients, tous les jeunes militants de l'environnement. Donc, le remerciement va à l'encontre de toutes les populations de Ouakam, en particulier le maire et ses collaborateurs. Si vous avez un appel à la jeunesse et aussi pour intégrer ce mouvement, quelles sont vraiment les procédures à suivre exactement? L'appel est solennel parce que la sauvegarde de notre cadre de vie est un devoir pour toutes les nations. Chaque nation doit assumer ses responsabilités. D'après les estimations, d'ici 2050, 70% de la population mondiale sera urbanisée. Bien que les villes ne représentent que 3% de la terre, elles consomment 60% d'énergie et produisent 60% de dioxyde de carbone. Face à ces constats, on doit s'engager, sensibiliser les Sénégalais, sensibiliser les Dakarois pour ensemble planter des arbres, reverdir notre capitale pour essayer d'avoir un cadre de vie idéal. C'est ça le message. Okay, comme dernière question, s'il y a des perspectives dans l'avenir, Inch'Allah. Vous savez, Give One Project travaille sur 4 axes. Il y a l'éducation et la formation, leadership, l'entrepreneuriat, mais il y a aussi le côté engagement civique et citoyen. Je pense qu'aujourd'hui, cette journée rejoint le 4e pilier qui est l'engagement civique et citoyen. Mais on fait beaucoup de choses sur l'éducation et la formation. On donne des formations sur le leadership, sur la cybersécurité, sur l'intelligence artificielle, mais aussi on est là pour la dépendance alimentaire en Afrique. On incite les Sénégalais à valoriser nos cultures. On incite les Sénégalais à essayer de promouvoir le patriotisme économique. Donc, Give One Project est dans pas mal de choses. L'éducation, la formation. On lutte aussi pour la sécurité alimentaire en Afrique. C'est pourquoi le fondateur Thionnia a mis en place un centre pour l'automatisation des femmes, un centre académique digital, mais aussi un autre centre pour la transformation des fruits et légumes. Tout ça pour dire que l'Afrique, les Africains doivent être conscients des enjeux du futur. Et je pense que c'est par cette manière qu'on pourra un jour
essayer de voir que l'Afrique, ou bien voir notre continent dans le peloton des TOT, dans le peloton, ou bien dans les pays qui sont au sommet. Et c'est ça le vœu de tous les membres de Given Project. Mais je ne vais pas terminer sans remercier le coordinateur de Wakam, Gordi Makhtar Diagne, et son adjointe, Marema Sow, vu l'organisation de cette journée, mais aussi l'ensemble des membres de Given Project Dakar. Vous avez ici Gorgui Pape Madi Madioun, le coordinateur de Anne Belair. Il y avait aussi Yankoba Diop, le coordinateur de Point E, Saliou Baldé, le coordinateur de Yoff, et l'ensemble des autres membres de Given Project. Pour vous dire que Given, la philosophie, c'est le job, c'est l'engagement, on est dans l'action. Et on invite tous les Sénégalais dans l'action. Parce que le coût de l'action peut paraître élevé, mais ce n'est rien comparé au coût de l'inaction. Nous évoluons toute la zone sénégalaise à s'engager résolument pour faire avancer notre pays. Et ça a été un plaisir et merci beaucoup. Le plaisir est partagé. On vous remercie aussi de votre présence. Merci. Chers fidèles téléspectateurs de Jama TV tey jii nii ci dimanche bi lii lañ leen indiloon jëm ci wàllum reboisement ak nettoyage la plage de Ouakam. Qu'est-ce qui a été le cas c'était vraiment loo xamante ne moo jëm ci wàllum maanaam jeunesse yi nga xamante ne ñoo def lépp lu jëm ci wàllum mouvement teg ko ci bénévolat te seen cëslaay seen référence ak ki nga xamante ne moo leen xëcc ci mbir mi di ki nga xamante ne mooy le leader Thione Niang l'entrepreneur bi nga xamante ne vraiment il a décroché à un niveau international. Ça a été le cas tey ngir ñu ñëw won leen ko parce que ni ñu koy waxee rek c'est des actes yoo xamante ne ça va dans le bon sens, ça va aussi pour vraiment la perfection de la jeunesse et de l'environnement. Tey jox nañ kàddu yi ñi nga xamante ne ñoo jëm ci les coordonnateurs adjoints et consorts di leen di wax ne pour intégrer ce mouvement c'est fait d'une manière gratuite ñoom ñu def appel di leen ci ku si nekk vraiment ngir ñoom ñu ñëw jàpp jëmbat garab yi fépp ci àdduna bi notamment au Sénégal. Ça a été le plaisir vraiment de vous rencontrer ces fidèles internautes de la télévision Jama TV. Merci beaucoup à tous.